wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon Égypte ak Soudan almarawiya ak Éthiopie ñoo jawante waaye Éthiopie waa kay historien boobu ba fàttali na ko mooy Hérodote moom ca téeréem ba Jus Usani waaw Jus Usani ba wax na ca lu am solo wax na ne ne Éthiopie civilisation bu fa nekk lépp luy niru ci civilisation moo xam Éthiopie la wala Iran Grèce moom lépp boo ko xoolee ci cosaan la moo nga jógee ci Égypte te moom ab historien la boo xamante ni tubaab yëpp d'accord nañ ci mbiram. léegi kon ci Égypte Hatshepsut foofu lu am solo Hatshepsut bu buur la woon ci buuru Égypte nga xam ne impératrice Kubra bi Égypte yilifoon nekkoon na ci kaw yilif ko Hatshepsut foofu lu am solo la su jànkati arab yi ñuy wax jànkatu arab ñu bëree bëri dañ naan jigéen kat dafa nekkoon koo xamante ne tikkiwutoon dara islam ko tekki dara déet ma ne xanaa ca naare waaye du fi noonu ci africain yi de Hatshepsut nga xamante ne 3000 nangam xabdal milaad Hatshepsut jiite ab impératrice bu mag a mag a mag loola kon ku ne xam na ni kon maanaam jigéen moom mas naa tekki dara ci adduna xanaa kon ca naare la tekki wutoon dara waaye bu dee Afrique moom te tekki na fi dara demal ca Akhenaton ci Égypte teena tawhid Akhenaton moo ko jëkk a woote foofu loolu nga xam ne moom léegi woote ne ne yàlla kenn la waaw doon jullit yi sax am nañ sax ay lawxat jidaar yoo xamante gis nañ Akhenaton di jiite julli gaa yi sàpp bi gannaaw lu am solo loola julli ni nga xam ne wan mën naa wuti waaye julli booba ba am na si Akhenaton booba daa ko def yooyu muy am solo yoo xamante ne man bi ma demee Égypte dem ca ma tax ba dem naa Uswaan dem Louvre ca France booba ngir découvrir sama bopp ndax booba xeeti yére yi dem naa Louvre gis ne kat kon Louvre maanaam yére yi égyptiens yi jëkk yi ñoo ko liggéey c'est loolu ab robb yi jigéen ñi sol rob bu Égypte la jógee ba ko Égypte seen yi di sol booba tubaab nit ku weex booba moom ma ngay làmb ay der am na ku ñuy wax France nan waay nangam Fédiac François Fédiac ab égyptologue la français la bu mag a mag wax na ko maanaa nga xamante ne nekkat jamono yooyu Akhenaton dindi yi di fa gaa yooyu booba nit ku wax moom tekkiwul dara yu am solo yoo xamante ne ku yaatal sa gëstu da nga xam ne kat maanaam nit ku ñuul ko tekki woon dara la demal ca Gana alxarnu salisil miladi Gana bi muy taxaw booba impératrice bu mag a mag la xamante ne xarnu salisil miladi di impératrice Gana taxaw na ba xarnul samili miladi mu daanu impératrice du Mali jóg Tombouctou ak Mohamed Sidi Baba ak gaa yooyu seen mu arixoon yu mag yi donte ne ba demee Gana taarix ba dañ naa la am na fa juróom-ñett yoo xamante ne ay buur yoo xam ne ay naar lañ waaye loolu moom day aajowaat gëstuwaat waaye demal Mali nga xam ne maanaam léegi visa booba am na faak jumruk am faak lu ne am fa lu am solo demal nga ci nga seeti xalaaratu Iva ca Bénin mu nekk lu am solo lu am maanaa bari na Afrique moom nit ku ñuul tekki na dara fépp bu dee ci wàllu ruu Sëñ Tuubaa ngoog dikk na mooy daj dëpp gi ci ruu ci nu mu jiite jamono nga xamante ne adduna bi bu demee Arabie Saoudite ñu jóge fa ñëw njaareem di ko siyaare xam ne moom mooy waaja dëgg mooy ko dane ci cent bi gaari salaatu wasalaam waaw Liban ñu ñëw di siyaare xam ne kookaa doon luyente bi gaari salaam waa Mauritanie ñëw noonu kon Sëñ Tuubaa kon moom it ci wàllu roo kon xam ne moom libéré nañu ci nekkat mën nañoo bañ a doon ay altop waaye noonu tax lañ
kon xadaaratu Afrique moom xadaar la bu am maanaa lool bu am solo waaye nag tubaab yi ñoom ñoo dikk ngir bëgg a màbb xadaar boobu naar yi ñoom dikk bëgg ko màbb kenn ku ne bëgg a doon sunub sëriñ wala sunub bóor fàtte la ñu suñu bopp sëñ tubaab moo tax mu dikkoon naan falisi yu jibu sawaadul jismi adamu fawsin biasi mi xis mi nit ku ñuul moom sa jiite jamono adduna nit ku ñuul ko jiite te woon naa koon ci tënk mi ngoog nit ku ñuul tekki na bu baax a baax waaye nag sunu nguur yi ñuy woote ne ay africain lañ te dunuñu ko mu nekkal fi tubaab bi lu ñu dal ñooma asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu waa kay ci xigal daal di ne kon moqalu boobu muy aroxo ci xaay di égyptiens yi ñoo ko turé daal di wax ne Thalès ak Socrate ak Pythagore ñoom ñëpp Égypte lañ jànge comme Thalès mooy kabirul falasifa tul Yunaan waaw falasifa ayunin ci la bokk Thalès moom ak Socrate Égypte lañ jànge léegi waaye Pythagore moom ci gën a yéeme Pythagore moom nee na moom ba mu ñëwee Égypte bëgg faa jàngale dañ na ko xaw bala ngaa dugg ci madrasa bi jaamia tiibul alxadima da ngay xaraf ñoom seen sart moom mooy meloon ndax booba xaraf mooy laabu te taxul noonu ko islam diglee waaw nga xamante ne laab la ak laabu la loolu moom diine ko waxe noonu nga xam ne maanaam léegi dara boobu dindi ko ci nit ki loolu ak làpp la maanaam bañ ko waxee mu ne teemaa joxe wurus nangam ñu ko diir moom daal yëf yi moom maanaam sart bi moom mooy rey xaraf xam nga tubaab bi ñoom aadawuñu xaraf waaye mu xaraf soog a mën a dugg ca tiiba xale booba marasi tiiba xadima booba falsafa xikama booba xikamal maanaam léegi xarañteef day doon ci jikko doon ci ruu doon nag ci matière maanaam alxamul matière yëpp lañu boole boobu du doon théorie rek waaye pratique la boo xamante ne da ngay dund ak tasawuf boole ci lépp moo tax Pythagore moo indi ca Yunaan tasawuf bi ak tasawuf ma dund ruux nga xamante ne moo tax ilmul xuruuf Pythagore moo ko jëlee ci indi ko fa la fa gën a siiwee mu andi ko fa dugal ko Yunaan mooy riyaadiyaat mathématique demal ca abu taarix niñ koy waxee borom téere bu mag ba Yunaan yi ba nga xam ne moo def wasfu Misra demoon na Misra maa ngi fàtte tur yi mën naa am dana ñëw incha allah moo nga xamante te ne day wax ne booba lépp luy xadaara ci Yunaan Égypte la jógee waaw loolu kon léegi ci riyaat maanaam léegi Pythagore moo ko jël Égypte indi ko ndax si seen pyramide yi ba léegi si niñ ko liggéeyee boo demee Uswaan maanaam léegi Mahbadu Abu Sambal demal ca waaw nga xam ne moom mooy Mahbadu Ramsis II lañu wax def na benn timsaalam boo xam ne ñu dugal ko ci benn néeg wutal ko benn kuwa benn poqndal bu ndaw jant bi dana këpp ci kanamam gi kanam timsaal bi kanam istati bi maanaam at mépp 12 mois yëpp ñaari waxtu lay këpp ci kanam bi loolu saa su jotee tubaab bi suuf si dañu ñëw di ko feetu di ko fekk si loolu ku ne xam na ne xam-xamu ndesaak riyaadiyaat bu kawe la loolu tubaab bi yàgg nañ ko waaw maanaam si bu dee détails dana bëri ku lire Cheikh Anta Diop dañ ci fekk ay détails yu bëree bëri Cheikh Anta Diop ku mat a jàng la
donte ne neenu nun gaa yi jàngkat yi diine yi maanaam sunu xam-xam dañ ko yemale ci arab yi taarixu arab te xamuñu ne taarixu arab du lislaam ak it fiq ak xadis loolu gàtt na lool ci nit xam boppam gàtt na loolu nit war a mën a tax mbir adduna ji war a mën a doxee xilaafa gi Cheikh Anta Diop moom saqaf bi ma xanal kalima la ci diir yu bare la boole ndax li may wax naan man duma mustaarib walakin daarisun bi loxol ci arab yi la man duma arabisant waaye damay jàng arab ngir mën a jàngat sa bopp loolu nag sama gaa yu bari loolu ñoom raw na leen kon